mbokk internet di ziar naa leen ba yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci benn histoire bu doy waar mbokk internet di ndaw si nee na yàlla dafa dogal yaayam dafa njëkkoon a am jëkkër nee na bi yaayam njëkkee am jëkkër nee na yaayam am fa benn doom bu góor nee na après yaayam tas mais nee na bi yaayam di tas xamul woon doom bu góoru yaayam boobu ñaata at la amoon waaye daal liñ ko nettali bi doomu yaayam boobu amee 7 ans la papaam moom xale bu jigéen bi gis yaayam daa di koy takk nee na bi mu gisee yaayam takk ko nee na papaam baax lool ne yaayam indaaleel sa doom bu góor boobu am 7 ans ma doomoo ko parce que doom moom soo bëggee yaayam danga kaa war a doomoo nee na kon xanaa papaam nit ku baax la nee na yaayam sëy si kër papaam indaale doomam bu góor boobu nee na yàlla suñu boroom dogal papaam ak yaayam sëy ba papaam ak yaayam am ñetti doom yu góor ak benn doom bu jigéen muy moom mi xale bu jigéen bi indi histoire bi nee na ñetti doom yu góor yooyu noonu ñoo ko mag moom mooy caatu yaayam ak papaam léegi nee na kon xanaa moom léegi am na ñeenti frère ñett ñi ak moom ñoo bokk ndey ak baay taawu yaayam bi yaay la bokk ak ñoom nee na waaye mbokku internet yi papaam xaajalewul ñoom ñeent ak taawu yaayam bi soo duggee ci kër gi danga naan paa bi moo leen jur ñoom ñëpp tellement que dafa jël taawu yaayam bi def ko taawam lu muy def papaam lu muy def taawu yaayam bi lay jiital ne ko yaay taaw kooku jiite te nee na fekk papaam beneen frère am bi mooy taawam waaye nee na papa ji xoolul loolu ndax bëgg gi mu bëgg seen demi frère bi nee na waaye mbokku internet di seen demi frère bi fayul naar bi xoromam nee na seen demi frère bi dafa soxora iñaan bañ leen bañ goo xam ne waaye nee na mbañeel gi yëpp moom rakk ju jigéen ji caat bi nee na demi frère bi moom la gën a bañ nee na demi frère bi da koo bañ ba moom sax xamul lan la def demi frère bi nee na ba pare demi frère bi mooy taaw te papaam jiitleem bi ko yar da koo bëgg jàppale na ko ba demi frère bi lépp lu mu bëggoon ci àddinaam am na ko nekk mag nee na moom muy jàng di jàng yaayam di ko fayal école privée nee na jamono yooyu école privée 3000 la woon nee na ci diggante bi rek yaay ji feebar bi yaay ji feebaree yaay ji dem dellu kër yaayam nee na demi frère bi daan ne ko demal dinaa toppatoo xale yi nee na fekk boobu seen papa gaañu na ci diggante bi nee na demi frère bi daal naka la bàyyi ba yaayam dellu kër yaayam pour feebar bi mu feebar nee na demi frère bi daal di arrêté fay bi mu ko doon fayal école privée bi daan ne ko yow ni ma la bañee soo yaakaaree ma fayal la école privée kon nga dee nee na demi frère bi arrêté fay bi nee na mujj gi ñu dàkk ko école amatul ku ko fayal nee na noonu la mujj bàyyee jàng nee na ñetti frère am yi mu bokkal ndey ak baay aussi demi frère bi moo leen njëkk am alal daal di leen di abandonné ñoom ñëpp nee na amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan nee na daan nañu toog ay bis yoo xamante ne mbokku internet yi dara ba dara booloo jeex dañuy dëpp cin tandis que demi frère bi mi ngi ber njëlam moom ak jabaram ak i doomam te nee na seen papa lebalul loolu ki nga xam ne moo di demi frère bi ma di ko ca cëy yàlla ma di ko ca cëy nee na bi mu bàyyee jàng mujj gi moom ndaw si mu gis ne kër gi dara amu fi ñetti frère am yi ay xale lañu amaguñu dara demi frère bi moo ci mag am na jabaram abandonné na leen da leen a bañ te seen papa lebalu ko loolu nee na bi mu bàyyee jàng mu daw wuti liggéeyu mbindaanam di ko liggéey nee na bi muy liggéeyu mbindaan bi nee na ñu koy fay 35000 waaye nee na mbokku internet di 35000 yi su ko indee ci kër gi le même jour la 35000 yi di jeex xam nga lu tax parce que toog nañu ay fan lekkuñu naanuñu amuñu dara nee na bu ko defee su fayee ko 35000 yi mu indi teg ko ci loxo frère am yi ñu dem jënd ci li ñu war a jënd yëpp ñu teg nee na 35000 yi jeex tàkk nee na frère bi abandonné leen ci kër gi nee na ñu sonn amuñu dara mbokku internet yi nee na xam nga rek àddina boo xiifee sonn
amoo ku la jàppale sa papa gaañu na te nee na papaam dafa amoon alal ndax nee na papaam pël la woon pël boo xam ne dafa yaroon ay nag ay xar ay béy waaye nee na xam nga rek àddina bi boo génnee àddina sa alal lu ci ëpp day naax saay te nee na papaam dafa jëloon doomu jiitleem bi mooy seen demi frère bi jiital ko nee na kooku moo xamoon léppam ak léppam te kooku baaxul nee na tax na bi papaam gaañoo ñu dund calvaire yu metti yooyu nee na ci biir li ñuy dund situation yu metti nee na yàlla daal di koy nattu moom xale bu jigéen bi mu taseeg benn waay mu bëgganteeg waa ji nee na bi mu bëgganteeg waa ji nee na waa ji nax ko parce que waa ji xam na ne dafa sonn day daw di liggéeyi di indi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan te xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo mën a profité ci situation wu nit nee na waa ji profité ci situation bi nax ko ba ëmbal ko nee na bi ko waa ji ëmbalee ëmb bi feeñ nee na aha mbokku internet yi nee na demi frère bi dugg ci dëkk bi dem ci ay mbokki papaam mbokki yaayam waxoon naa leen ko diw taxawaalu kat la ëmb na nee na demi frère bi di zible ci ëmb bi mu ëmb di ëmb nee na wax ko àddina bi yépp nee na ku ne xoo rek demi frère bi daal ne waxoon naa leen ko cagala ëmb na gis ngeen nee na mu noppi nee na mbokku internet yi bu ngeen waxalee yàlla rek te waxal yàlla xam ngeen ne caga dëgg du biir maanaam dama xamul dara ñu nax ko ak situation yu metti yu mu dundoon nee na mu daal di toog jàpp njàmburam ba yàlla suñu boroom daal di koy suturaal mu am doom ci jàmm ak salaam nee na mu noppi nee na mbokku internet yi demi frère bi nag jël loolu def ko arma nee na demi frère bi fépp fu mu toog moom deram du fa rafet nee na nit ñi dañoo dem sax ba xam ko daan ne waa kii lan la ko rakkam ju jigéen ji def di caatu yaayam ba fu mu toog rek deru caatu yaayam bi du rafet nee na mbokku internet yi mu dem ba déggaat wax yooyu yépp nee na mu muñ loo ko yàlla te xam ne nattu la mu toog jàpp njàmburam nee na moom ak ñetti frère am yi ñuy taaba nee na frère bi abandonné yaayam taaw bi seen demi frère bi abandonné yaayam ca village ba mu nekk nee na du ko yónnee lu mu jëndee ordonnance du ko lijjanti du ko faale nee na du ko sax lijjanti nee na jamono di dox ba Tabaski ñëw nee na bi Tabaski ñëwee amuñu lu ñu jëndee xar ndax boobu seen papa gaañu na jotaguñu miraas bi demi frère baa ngi tëdd ci yëpp naan day xaar bis bu rafet ñu miraas te moom bokkul sax ci miraas bi nee na mbokku internet yi bi Tabaski bi ñëwee frère am demi frère bi jënd xar yaayam jóge ca feebar ba ñëw te nee na yaayam dafa njëkk a amee goitre ñu opéré goitre bi après yaayam amee feebaru xol waaye nee na gëm na ne li dal yaayam yépp dara yóbbeewu ko yaayam lu dul naqar ndax nga am taaw bu góor mu ne du teg bët yeneen doom yi la yàlla may te yow sa jëkkër ji nga xam ne moo jur sa yeneen doom yi da koo yar bëggal ko boppam nee na loolu jar na feebar moo tax yaayam goitre la amee ñu opéré goitre bi rek feebaru xol bi génn nee na Tabaski boobu jot bi Tabaski bi jotee ñetti frère am yi amuñu lu ñu jëndee xar te seen papa am na ay jur de waaye nee na seen frère bi ne duñ ko laal tant que miraas jotul nee na seen frère bi dem jëndi xaram mun na am sax ci seen xaru papa yi la jël dem jëndi xaram ñëw ray nee na bi mu rayee xar mi jox jabaram ne ko toggal nee na jabaram togg ba pare nee na ñu yaakaar ne seen frère bi dina tibb bool indil leen ko ñoom ak seen yaay ñu añ nee na frère beeg jabaram ak ay doomam ñu lekk seen ndawal lakk lekk seen añ daal di dumooy tëj seen néeg dem seen yoon nee na ndawal boobu ñoom sax waxuñu ndax ñoom ay frakkam lañu rek bu ko neexee mu rey xaram xañ leen waaye yaayam bi ko sukk jur jour boobu dafa araamal xaru Tabaski boobu frère am bi mayu ci yaayam nee na moom lu tax jour boobu ñu lekk ndawalu Tabaski moom xale bu jigéen bi fa muy liggéeyee moom moo bàyyi ba jouru Tabaski mu def semblant dem liggéey nee na bi mu demee ñooñu xam ne yaa quelque chose parce que jouru Tabaski moom kenn bëggu koo liggéey nee na mu ne fa di leen jàppale ba heure ñibbeem jot nee na ñooñu may ko ndawal bu bëri nee na mu daal di indi ndawal bi ndeysaan daal di koy jox yaayam ne ko toggal nee na ñu daal di togg ko jouru Tabaski ñu taaj ko lekk moom ak ñetti frère am yi ak yaayam nee na ma xoolal ma bii soxor ak iñaan ak bon nee na waaye loolu yëpp ñu muñ loo ko yàlla ma ne ko mais sa frère bi sadik na de la ilaha illallah dafa fam ñoom dañoo bon billaay sa papa tamit erreur la def rek ba mu xoolee xam ne kii baaxul daa waroon a jël ay propre doomam mu responsabiliser leen te ba kii
mbokk internet di nee na loolu paase nee na frère bi nit ñi di ñëw ci moom naan ko yow sa frère bi loo ko def sa frère bi lu tax moom fu mu toog rek du la waxal lu rafet lu tax mu bañ la ñun bëgg nañ koo xam nee na mu ne leen man defuma ko dara defuma ko dara waaye nag comme fu mu toog sama der du fa rafet bàyyi leen ma bàyyi koog yàlla maa ngi moom ñoo bokk benn ndey sama papa yar ko bëgg ko nag ba tey lu ñu dal ni yëpp bëgg gi ko sama papa bëgg moo ñu ko yóbbee waaye tey lii la ñuy fayee nee na mujj gi mu maar ci frère bi mu bàyyi koog yàlla nee na yàlla suñu borom suturaal ko mu am jëkkër ba am ay doom ginnaaw ba frère bi takkee ay rajo fépp ne leen diw ëmbal nañ ko cagala yàlla suturaal ko mu am jëkkëram am ay doomam nee na léegi xam nga frère bi ak jabaru frère bi ban arme la ñu jël comme ëmbal nañ ko frère bi def na ko arme siiwal na ko fépp yàlla malgré loolu yàlla dimbali na ko am na jëkkëram am naak jëkkëram yeneeni doom nee na frère bi naan ne lii kii duma ko bani day yomb nee na frère bi bu awee gauche yàq deram jabaru frère bi aw droite yàq deram nee na xale yi mujjee juddu nga xam ne ëmbalam mënoon nañ koo bañ a xam sax nee na frère bi ak jabaram leeralal nañu xale yooyu ni leen kii taawam bi dañ ko kaa ëmbal après ci la amee jëkkër doog a am doomam yii nii waaye bu leen ko fan dañ koo ëmbaloon ci taawam nee na frère beeg jabaram ñi yëgul woon ëmbam sax frère beeg jabaram leeralal nañ leen ko di wër rek di yàq deram nee na ba tey nit ñi naan ko yow sa frère bi moom am na jot de day toog ak ay xale yoo xamante ne bërki démboo njaay la ñu juddu naan leen sama sœur bi bu leen ko ñeede daa amoon dañ koo ëmbaloon après mu am jëkkër doog a am ay doom ci yoon nee na ñooñu lan moo ci seen yoon fekke wuñ ko fekke waanuñ ko nee na ba nit ñi di ñëw naan ko yow nag sa frère bi dafa feebar nee na yàlla def jëkkëram gaañu nee na nit ñi di ko jooyle moom xale bu jigéen bi naan ay yow kii teel naa ténj nee na frère bi naan leen jarul ñeede billahi kii dañ koo ëmbaloon avant muy am jëkkëram ji gaañu nee na jour boobu tamit ñëpp waaru ci yàlla daan ne kii nit la sëram bi ñàkk jëkkëram nit ñi di ko jooyle moom muy toog si jouru dëj bi di leeral nit ñi sër bi dañ koo ëmbaloon ba mu nekkee xale mi ngi doog a am jëkkëram ji kii est-ce que wér na nee na wax yooyu yëpp mu koy dégg ci frère bi mu bàyyi ko ak yàlla moom ak jabaram nee na mbokk internet yi yaay ji ba tey dafa feebar frère bi du yónnee ordonnance du def dara moom ak ñetti frère am yi ñooy taaba di jàppale yaay ji nee na mbokk internet yi bi ñu sonnee ñetti frère am yi takk ko taxawal ne ko nag dañuy doon suñu alalu baay ndax duñu bàyyi nga naan tey ëllëg di ci def lu la neex nee na ñu daal di jàpp bis ñu dajaloo dem pour doonu seen alalu papa nee na demi frère bi taxaw jouru miraas bi ni leen seen papa daf maa ameel xaalis bu bëri nee na frère bi wax loolu ñu ne ko ñaata la ameel mu ne leen xaalis bi man xam naa ko ndax yéen seen papa xam ngeen ne daf maa jage woon dafa toll woon ci situation ma lebal ko xaalis léegi da ngeen ma koy fay ci nag yi nee na frère bi tànn juróom-ñaari nag yu góor ak yu jigéen ci seen juru papa mi daa di ber ni leen lii du bokk ci miraas bi ndax seen baay daf maa ameloon xaalis nee na day bu ko neexee mu ne sam papa ndax xam na ne seen papa moo ko yar bu ko neexee mu ne leen seen baay waaw nee na bu nit ñi toogee muy rafetal naan waa sam papa daf maa ameloon xaalis ñene ñu ne ko waa mu daal di génne juróom-ñaari nag ay góor ak jigéen mu ber ko ni daan ne valeur bi ko seen papa ameel ci lii lay toll nee na ba tey ñu pare ci de nee na frère bi tànnaat fukki xar ne leen fukki xar yi sama papa daf koo ameloon sama yaay xam nga seen yaay dafa feebaru xol la am mënul lijjanti dara ci miraas bi nee na frère bi tànnaat fukki xar ni leen fukki xar yi bokkul ci miraas bi ndax sam papa dafa ameloon sama yaay fukki xar nee na jël xar yooyu tamit ber nee na ñetti frère am yi waxuñu dara ñu toog di ko seetaan seen alalu papa la moom doomu jiitle la paa bi bëggal ko boppam ba tegoon alalam ci loxoom pour mu jàppale ay rakkam deena mu ngi profito ñetti rakkam yi fees seen place toog di ko seetaan xam nga ñooñu bu leen neexoon ñu poñe ko ne ko yow amoo looy décider suñu miraasu baay bokkoo ci te xaalis bi nga ko lebal kooku yow la ak moom parce que ñun concerné wuñu waxuñu ko waaye ñooñu dañ koo wone du dangaa tiit dangaa bëgge di sàcc alalu bàyyi say rak
di ci profito jëlal sa ñetti frère yi diñ nañu bi mu jëlaatee fukki xar ñooñu bàyyiwaat ko ba tey ne ko ba tey jëlal nga ne suñu yaay moo ko moom nee na ñu ne ko waa ñu ne ko baax na léegi li des nañ ko miraas léegi li des xam nga moom bokkul ci miraas bi moo tax mu profito jël loolu léegi ñoom ñetti frère am yi mu bokkal ndey ak baay ak moom ku jigéen ki nee na ñu doog a miraas li des ci xar yi nee na li des ci xar yi tuuti ak tuuti li des ci nag yi ñu séddoo ko nee na après ñu xool seen compte papa mu am ay millions nee na ñetti frère am yi ku nekk am 2 millions moom ku jigéen ki nee na mu am 1 million nee na bi mu amee 1 million ñu daal di ñibbisi te seen yaay sax dafa war a am sumbul waaye gis ngeen frère bi xam naa fukki xar yi mu jël danaan sumbul bi xej na ci nee na bi mu amee 1 million frère am yi am ku nekk 2 millions ak tuuti ci xar ak tuuti ci nag ndax frère bi tànn na nag yu baax yépp ne fayee koo na ko ak fukki xar nee na pour yaayam nee na ñu ñibbisi ñu bàyyi ko ak yàlla nee na mboo ko yenteno di moom mu jël 1 million wam moom ndaw si léegi njaboot na jëkkëram gaañu na te 1 million tur bee fi ne boo ko déggee day rëy mais 1 million booy xool sax léegi ak fi jamono bi toll 1 million du dara nee na mu daal di jël 1 million wam mu ne léegi pour ma mën cee génn naa dem jawbe di wuti samay géej ak samay keccax ak samay diwtiir di ko jaay ndax ma 1 million bi mun maa jural dara nee na mu daal di jël 1 million wam dem jawbe di wuti marchandise am di jaay yàlla mi ngi ko ciy génne nee na beneen frère am bi 2 millions yi mu am moom it mu xool xamul lu muy def ci 2 millions yi nee na frère bi daal di jël gaali daal di mbëkki nee na yàlla mu dara tëwul li ñaan boo doyloo yàlla moo lay teg loxo ndax sa alalu baay nga gis sa demi frère boo xam ne bokkul sax ci miraas bi di ci ngërti nga bakkoog moom yàlla sax da lay naw nee na demi frère bi dem mbëkki ci 2 millions wami nee na yàlla dimbali ko imaginel gaali risque la mënoon na caa des mënoon na caa def lépp waaye nee na yàlla dimbali frère am boobu noonu ci 2 millions yi mu am yàlla dimbali ko mu dugg Espagne nee na bi frère bi duggee Espagne yàlla dimbali ko mu dugg rek commencé di liggéey nee na frère bi naka la commencé di liggéey frère bi di leen yónnee xaalis pour ñuy faj seen yaay ndeysaan ñoom ñi bokk ndey ak baay seen xol bu rafetu papa la ñu jël nee na frère bi di leen jàppale dafa dugg Espagne commencé liggéey rek ne leen ayca chaque weer frère bi xëpp leen xaalis ne leen jël leen sama yaay yóbbu leen ko hôpital fu ne yóbbu leen fu ngeen xalaat ne sama yaay war nañ ko faa mën a yóbbu rek yóbbu leen nee na ñuy yóbbu yaayam di faj nee na demi frère bi mu gisee loolu mu xam ne léegi ñii nga jàppale leen léegi moom barigo ci mbartal lañu puus mu dem puusul mu dem ndax kenn ci ñoom rëcc na dugg na Espagne mi ngi jàppale ñett ñi fi des di faj seen yaay bi nga xam ne tëdd na des années amul ku ko faj te taawam bu góor yoroon xaalis di ko pasaree nangu koo faj léegi nee na xam na ne léegi moom am na ku ko won ne man boo deful man am naa léegi dinaa defal sama yaay nee na demi frère bi commencé di woo yaayam téléphone naan ko yaay yaa ngi tane dinaa ñëw seet si la nee na nit ñi naan lu xew kii kañ la commencé li jënti sama yaay kii sama yaay tëdd fii mu rey xaram lekk ko bàyyi sama yaay feebar bu ñu nekk ordonnance mu ne amul léegi mu commencé naan day toppatoo sama yaay bëri na xam naa diw mi nekk Espagne di toppatoo sama yaay moo tax muy wujje nee na mbokku internet di ndekete yoo du loolu ndekete booba xam nga seen yaay bi mu feebaree dafa dem kër yaayam tëdd fa yaayam gaañu seen yaay des ci kër gi nee na ndekete boobu demi frère bi day calculer danaan comme seen yaay kër yaayam la dem tëddi yaayam gaañu na kër ga kenn nekku fa kudul yaayam kon kër gi yaayam ko moom léegi te bu yaayam gaañoo ñoom doomi ñoo koy doon comme moom mooy taaw nu profito encore dem nangu kër googu nee na ñoom ñu ngi foogoon ne sax waa ji day wujje ki nekk Espagne de ndax musul toppatoo seen yaay bañ jàpp ne loolu la nee na waa ji commencé di seeti yaayam nee na mujj gi ñuy reetaan naa diw de léegi comme mu ngi commencé di seeti sama yaay te daka abandonné woon nee na ba frère bi rek benn bis mu seeti yaayam rek ñëw daan ne ko yaay ana kayitu kër gi rek nee na ñu ne ko yow kay ndekete sama feebaru yaay bi ñoru la li ko diw di toppatoo aussi loolu taxul ngay wujje yow ndekete kayitu kër gi moo tax nga koy seet si naan ko ay yaa ngi tane xaaral ma jëndal la lii te musoo koo def nee na nag ci lañ ko tàccoo ñoom ñettee ko ne ko nag bu dee kër gi moo tax
ngay seet si sama yaay pour nga ñaanal ko yow leer na ma ne yaa ngi ñaan ci sa xol sama yaay léegi naal na dee ba nga jël kër gi nee na ñu daan ne nee na frère bi ne leen waa nee na ñu ne ko noppalul parce que gis nga kër gi sama yaay kese moomu ko ndax sama maam dafa am yeneeni doom sama yaay dafa am ñu mu bokkal ndey ak baay te kër gi sama yaay dafa feebar kese ñëw fi waaye sama yaay moomul kër gi sama maam gaañu na de mais sama yaay moomul kër gi dafay tëdd kese yeneen frère am yi nekk seeni ay kër waaye sama yaay bu fi jóge woon ba kër gi kenn nekkatu fi sama yeneen sëru yaay yeeg ay frère am xam nga ne kër gi dinañu ñëw lijjanti seen kër ndax ñoom ñoo ko moom comme sama yaay moo fi ne nag moo tax ñu toog seeni kër lijjanti wuñ ko nee na naka la ñu wax loolu frère bi ba frère bi xam ne ndekete yeneen sëru yaayam yi ak yeneen frère yaayam yi ñu ngi bàyyi xel kër gi nee na frère am bi dem ñibbi dem toog jour boobu la frère bi gëj a ñëw seet si yaayam mbokku internet yi nee na ba jamono sosoo ba tey nit ku soxoree nii nit ku bonee nii bañ ba bañ sa propre yaay ak sa rakk benn rakk bu jigéen la yàlla may boo xam ne ndey ngeen bokk nga ne yow doo ko teg ay bët foo toog di yàq deram ba nit ñi di ñëw di ko nettali mbokku internet di xale bu jigéen bi nee na musul gis loolu mbokku internet di ma ne ko soxna si Sénégal a ngi toj musoo koo gis mais yaa ngi koy dund jàppal na ni nga koy dundee nag noonu la ko ñu bari di dundee dinaa la jox benn exemple boo xamante ne ci biir semaine bii lañ ma ko jox man nee naa leen su doon histoire yi may jot yëpp ya laay nettali ngeen xam ne Sénégal yàqu na Sénégal ba man non franchement mënuma sax canaliser xeetu doomu aadama yi nekk biir Sénégal man mënuma ko soxna si pour wonne la lii ngay dund nii la majeure partie des Sénégalais ñu ngi koy dund am na histoire bu ma jot dans la semaine histoire bi seeni boroom sax neewuñu ma nettali ko waaye mun naa cee joxe exemple ndaw si danima dafa am demi frère déedéet du demi frère moom cousin la seen ñaari papa ñoo bokk ndey ak baay mais nee na cousin bi daf koo bañ te deful cousin bi dara nee na li ko gën a metti ci cousin bi parce que cousin bi yër na ba xam ne moom ndaw si nee na xam nga yow benn frère bu la bañ nga am waaye moom nee na ku jigéen ku mu bokkal ndey ak baay moo ko bañ ku mu bokkal ndey ak baay moo ko bañ léegi seen cousin boobu xam na ne ku jigéen ki mu bokkal ndey ak baay da koo bañ léegi seen cousin bi jubóog magam bu jigéen bi léegi cousin bi su koy jëw magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay lay woo di ko jëw cousin bi suy yàq deram day taal jakartaawam dem ba kër magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay toog fa magam bu jigéen bi tegal ko ataaya tibbal ko gerte tegal ko di ko toggal añ mu toog di añ di ko amee moom te nee na cousin bi këru magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay lay dem semaine bii lañ ma jox histoire bi de sa histoire bi nag dafa méngoog moom moo tax ma ko ciy ñaambaas nee na cousin bi fa lay dem di yàq deram parce que xam na ne magam bu jigéen bi da koo bañ léegi nag ñoom ñaar ñu def coalition nee na moom dafa yéex a xam ne cousin bi daf koo singale da koo bañ da koo teg bët nee na ay temps cousin bi dafa jël nee na yaay da koo may première njëkke nee na ba cousin bi njëkkee di takk jabar nee na la mu ñàkk ca pañe ba kenn xamul nu mu toll nee na boobu pañe xewagul woon de kado yu gudd yi moo xewoon nga xam ne da ngay rokkos nee na lu ne la ca ñàkk nee na sëyu cousin boobu yàlla weddi ko cousin bi amaat beneen jabar mayaat ko njëkke bi nee na njëkke boobu nag moo ko daaneel ba tey ndaw si nee na da doon commerce di jaay ay jiina ki bodi nee na deuxième takku jabaru cousin bi nee na yaay da koo may njëkke nee na moo daaneel commerce am ba tey ndax nee na cousin bi da koo may njëkke mu def ci pañe dox daje maanaam pañe yi ñuy àmbale def ci ay parfum ba mu gudd te ñu ko doon laxasee nee na enveloppe kii yooyu laxas yu yaraax yooyu nga xam ne da ngay gis li nekk ci biir temps yooyu bi yooyu xewee avant yooyu ñoo xewi coffre xew yooyu ñoo xewi coffre xew nee na daka duy nee na ñu xëy laax xam nga da ngay def laax booy wàcce sa jabar nee na mu laax
xëy ceet gi nee na mu defar ay ndékki nee na kon xanaa commerce am daanu na nee na yàlla suturaal ko muy commerce bi di jóg jabaru cousin bi daa di teel a ëmb mooy ñooñu nga xam ne dañuy sëy si rek ëmb nee na kon xam nga loolu matul 1 an joxe na ay coffre defar na ay ndékki defar na ay laax même pas 1 an jabaru cousin bi amaat na doom nee na mu nekk première njëkke nee na loolu kay jarul mu leen wax lu cay xew nee na mbokku internet yi mu dem yóbbu ay teraanga njëkkeem paanu bébé beek yëre bébé lu mu deful nee na ci espace boobu nag maanaam motul 1 an mu dépensé lu bëri loolu nee na loolu moo fa la jaaree moom nee na commerce am daanu ba suñu jooni yàlla tey jii mënul fexe ba commerçaat nee na waaye cousin bi lu baax yooyu mu defal cousin bi yépp cousin bi gisu ko nee na cousin bi fu mu toog day yàq deram te nee na li ko gën a metti cousin bi bu yàq deram ci magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay lay dem di yàq deram mbokku internet yi ndaw si nee na sama commerce daanu amatuma ci lu ma jàpp ndax la ma waroon a def yépp def naa ko nee na ndekete yemu ca ndaw si pour ma won le na Sénégal dafa bëri ay góoru watang bang du yow rek yaay dund lii de exemple kii ma jox histoire am laa lay njàmbaasal ci sa histoire bi nee na cousin bi daf koo teg bët ba teg bët añ bi ko xam nga moom sonn na ci xewu cousin bi ak jabaram léegi jabar ji su tëbaski ba tëbaski la koy tibbal añ jabar ji sekkul ak moom suukaru koor te xoola wax na leen li mu daj ci xewu cousin bi nee na jabaru cousin bi sekkul ak moom suukaru koor comme ni ko jéeg ji di defee nee na ba tey moom loolu intéressé wu ko tëbaski ba tëbaski la ko jabaru cousin bi di tibbal añ te nee na mbokku internet di añ bi nit sax du xeeb teraanga du tuuti waaye nee na li ko cousin bi di def moo tax mu ma ko doon expliquer nee na añ bi benn yax la ci jabaru cousin bi di teg yax bi du am sax suux li ci des yëpp ay crudité lay doon nee na waaye ba tey rek teraanga la xeebu ko waaye nee na bu ko cousin bi bàyyi woon moom du ma nettali lii ma lay expliquer nee na yax boobu noonu jabaru cousin bi di ko tibbal ndekete cousin bi day séentu bool bi nee na ba àdduna sosoo ba tey fan ngeen mës a gis góor di lijjanti sa jabar bool bu mu tibbal sa soi-disant ki nga may njëkke yow ngay lijjanti bool bi luñ ci def ak luñ ci deful ndekete cousin bi day julo pour xool ndax kii bi cousine bi def na ci xam nga li booy am na ñoo xam boo leen yàqalee lu ne lañ ciy delloowaat nee na ndekete cousin bi loolu lay lijjanti nee na nag yàlla def am benn tëbaski nee na tëbaski boobu nee na du tëbaski ren bii sax beneen tëbaski la nee na jabaru cousin bi tibbal ko añ benn yax comme d'habitude xam nga di nga rafetal sax teg ñaari yax ba ñetti yax mais nee na moom chaque année depuis bañ ko takkee ba tey benn yax tibbal ko comme d'habitude nee na mu jël bool bi def ci paquetu omo yu 600 yi delloo bool bi nee na cousin bi takk rajo yi comme sa histoire bi rek nee na cousin bi takk rajo yi comme cousin bi su koy jëw ci magam bu jigéen bu mbokkal ndey ak baay lay dem cousin bi demati ci magam bu jigéen boobu ne waaw kii tibbal ko añ amul lu muy def ci bool bi dul paquetu omo bu 600 nañ leen waxante dëgg nee na benn yaxu ndawal paquetu omo bu 600 ñu dugalal la ko ci nga ciy xeeb nee na moom tamit mu maar wax ji ñëw tokk ba ci noppam nee na mu woo cousin bi ne cousin bi yow amoo jom yow li ma la ndawtal ci àddina te saa yu ma xewlee doo teg dara ci sama loxo te kenn musu koo dégg musoo maa ndawtal te man dama laa ndawtal ba sonn nee na mu ne cousin bi yow sa jabar barki démb tëbaski daaw ba ma indilee añ 12 yaaru vax itarget laa ci teg ren omo laa ci teg pourtant ma ci tegee 12 yaaru vax itarget bi wëree woo ko dëkk ren omo bu 600 laa am moom laa ci teg nga wëree ko dëkk dem ba ci sama mag bi nga xamante ne moom leer na la ne moom man rek la bañ nga fay nekk di yàq sama der nee na mu wax loolu cousin bi nee na mu yàq loolu cousin bi nee na moom dafa waaru ci yàlla nee na xam nga du mu mujj def dafa mujj woo famille bi yëpp mu ne leen diw nee leen ko cëram doy na yàkkam doy na nee na ba pare matériel yi mu jëndoon pour yóbbul ko jabar ji après nee na bi mu jëndee paquet omo bu 600 bi def ci dafa programmé woon su weer bi deewee mu dem nduggal ndaw si cuuraay yóbbul ko nee na bi muy dégg wax ji nag yàlla dimbali na ko jëndoon na matériel yi ba pare nee na mu vidéo matériel yëpp envoyé ko famille bi benn par benn ne leen lii laa naroon indil ko jabar ji mais comme mi ngi wëree paquetu omo bi bàyyi naa ko te cëram na jël na ma yàbbi na ma bàyyi nee na mujj gi cousin bi takkati rajo yi comme sa histoire bii rek dafa am ci àddina
xam nga yow ak ndaw si différence bi ngeen am mooy yow sa demi frère boo bokkal benn biir boo tëdd moo la bañ waaye ndaw si magam bu jigéen bu mu bokkal ndey ak baay moo ko bañ léegi cousin bi comme góoru watang bang la xam na ne kii sëram bii rek la bañ léegi muy neexalee sër bi parce que cousin bi amul jom sampul njël day wër di xaaraan ci kër jàmbur yi léegi nag pour bëgg dem di xaaraani kër grande sœur bi looloo tax muy yóbbu turu rakk ji parce que xam na ne grande sœur bi rakk ji rek la bañ muy yóbbu foofu turu rakk ji pour bu demee ñu toggal ko añ tegal ko ataaye defal ko gerte ndaw si nii la ma ko waxee waa moo tax nag Sénégal soxna si du yow rek yaay dund affaire yi ñi koy dund dañoo bëri waaye gis nga sa fulla rek ngay am ku la bañ ko ku la waxal wax ju ñaaw waxal ko lu koy teree nelaw ku lay sosal fayul ku lay jéem a bundu xataal fayul man philosophie boobu gisa boo fi nekkee naan non aw ma seen jot dañuy continuer di la waxal la philosophe ba waxoon rek laa lay wax mën a fen ak mën a sos yebaate la parce que loo mën a fen ak loo mën a sos àdduna du yàgg ba nga sosal sa bopp ba nga fenal sa bopp waa te dafa am ñoo xamante ne ay siboorukat lañu pour ñu am ci nit turu nit la ñuy yóbbu parce que dañoo xam ne nit ñooñu aussi turu nit ñi rek la ñuy bëgg di dégg kaay ma wax la diw rek loolu la ñuy bëgg di dégg léegi dañuy dem ci ñooñu pour di leen sibooru ndax ñu tegal leen lekk ak naan parce que amuñu jom du ñu joxe dépense sampuñu njël dañuy wër di taxawaalu léegi ñuy xool genre jigéen ñi nga xam ne ñoom it ku leen indil information rek la ñuy bëgg ñuy dem ci ñooñu pour di yàq deru nit ñi ñooñu di leen dundal waaw yow mi ñuy utiliser sa tur nag nga am sa jom nga am sa fulla am sa fayda tëggal leen Bercy première Bercy ba Youssou Ndour tëggoon 2000 fële France boobu nga leen di indilaat raasu mbay jéeg fay bu saf-sap ak bu Papa Ndiaye géwél nga tegal leen ko rek gën leen a dee Sénégal boo fi amul làmmiñ di défendre sa bopp da ngay torox de amul bokk ndey ak baay amul ma dem te ñëw maanaam dundu lekkante moo am ci biir réew mi kër yaa ngi toj gisa bu ñu jógee naan Sénégal jàmm fi am ak guerre amu fekk guerre yaa ngi ci biir kër yi te gis nga bis bu guerre yi explosé ngeen xam ne Sénégal guerre baa ngi fi ay ca mi ngi noonu soxna sa histoire bi am na solo li ma ci boros dañ ma koo indil barki Dembo Njaay ndaw si xam naa ne bëgg na ma partagel ko mais daf koo waxee noonu rek waaye nee naa ko na sa xol sedd nee naa la ko partagel ba sa cousin bi xam ne lépp lu muy manigance yow xam nga ko ak sa sœur boobu nga xam ne yow rek lay bañ a teg bët ayca mi ngi noonu ba suba incha allah ma ñëw ak yéen ci beneen histoire bu am solo ayca tey nag dafa mel ni waa VIP laay nuyu beneen bi aussi internet yi yéen bu leen wax dara yéen ñiy commentaire dinaa leen defal direct boo xam ne uniquement pour yéen la nuyu leen spécial dédicace lay doon pour yéen su ma koy waaj a def dinaa leen ko annoncé ngeen bàyyi ko xel yéen ñëpp dinaa leen nuyu mais da ngeen di comprendre nuyoo bi du xej yéen ñëpp du xej ci benn émission mais dina ma jaral ma defal leen direct spécial dédicace pour les commentaires de Nettali TV ay ca mi ngi noonu tey nag waa VIP laay nuyu ku ci mel ni madame Aydara Karara Khadisi Abi Doucouré Ndey Binta Abdul Kamara Pape Ndiaye Ngone Ndour bébé Makhtar Fall Boy Pullo Sow Fatou Ndiaye Fatou Diouf Midza Africa Méridien Abdoulaye Sakho Elas Thiam Atlanta ba suba incha allah mu nuyoo waat Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo ñu nuyu bu baax a baax le DG Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneeni nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata bébé nettali bébé Makhtar Fall ak bébé Mohamed Aydara ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café